waaye bi ma demee de xeer wala tegu xeer wi laa bëggoon a gis waaye ay ñaar fukk ma ko dàq ay ñaar fukk. kon dinañ assurance bi. xoolal bi. ah yàlla. ay ñoom ñu ma xoolal ma ko du ñaar fukk yi. waaw léegi. man de man laaj ma ñaar. mi ngi sëñ Moutala mi ngi sëñ Moutala. ah Moutala. waaw. am na ko am ñaari yu ñu joxante. waaw mi ngi sëñ Moutala. Khalifa Gaye ka ànd ak Moussa Bala Fofana waaw di jeex waaw yenn saa yu fi ñëwatee loolu dina ko bàyyi xel. ministère ba ñaar fukk Moussa Bala Fofana. gisu leen ku leen bëgg la nag Moussa Bala Fofana. waaw man am na ko kama àndal nag ngeen dee la woo yow naa ko si numéro am na Moussa Ba moo xëy nag moom am na ngaamu ndey fa ngaamu waaw maa ngi nii nag ci kër Mame Cheikh Fall gi doon indi addi ji nga xamante ne mbokk taalibe bi jox nañ ma ko tey di jeudi le 19 mars 2026 addi ji mi ngi toll ci 1 263 000 moom lan ma jox waaye kii ma toogal nag mooy Serigne Cheikh Touba Toul mu Serigne Assane Fall Naar Kawsara direct CM di xëy borom Daaru Béré nga xam ne waxtu bu ma indee addi ji rek ci moom laay jaar mu soññi mbokk taalibe yi jaajuwaat leen ma doog a dem Serigne bi koor gi tàmbalee ba léegi nag jox ngeen ma 49 millions yoo xamante ne moom lay indi ci kër Cheikh Fall kon benn moo ci manqué benn boobu nag dama bëgg adduna bépp bu doon ku nekk lay dugal dërëm sax na ci bokk ndax sëriñ bi day wax ne xel woo mën da gis rek ak woo moo gën a métti kon nag gaa ñëpp daal waajal ko baax Fall yaram jërëjëf Fall. waaw tubaarkalla macha allah si Ibrahima jàpp naa ne sax bu soobee yàlla aw njàmbaas dina ci am benn boobu la desee defe naa ne mbokki jullit yi ni seedaal ak mbokki taalibe yi defe naa ne kenn du nangu muy manqué ndax doo dem ba ca cat la ñu naan manqué ne moom koy ëpp la ne wax rek na ci sam xel dal waaye nag di ñaanal saa yi bul fàttali rek ni ñu ko daan waxee suñu yaakaari tey ak ëllëg suñu am di Xadi Fall di ñaanal jëwriñam ci kanamam sëñ Muntaxa di ñaan sumb yi nga xam ne def nañ ko te naal ko yàlla na ko yàlla àggale ci barke Maam Cheikh Ibra waaye di sant mbokki taalibe yëpp nag man sëñ yëf yi damaa yéem ndax léegi gis naa koo xam ne bi muy ñëw ci suba teel bi may dugg ci mbaar mi lay ñëw mu taxaw yor addiyaam di la xaar ngir bëgg koo tàbbal ci biir liggéey bi kon de yëf yi daal man sëñ Ibrahima xam naa ne kum jaaxal te man jaaxal na ma waaye nag du jaaxal ndax lépp ki ngay liggéeyal la rek muy jëmi Maam Cheikh Ibra kon ñi ngi sant bu baax a baax rek weer yi nga xam ne ñu ngi cat li yàlla nañu ko àggaleeg jàmm ci barke Maam Cheikh Ibra di wax murit rek ne leen ak Baye Fall yeeg taalibe yi na ngeen ñëw leen kat ngeen sotle ko mu matale ci barke Maam Cheikh Ibra jërëjëfati. waaw benn million rek moo ci des. incha allah benn million moo ci des. incha allah ak leneen ñambaas ci sëriñ bi. ngir wan ko ni ko ndigal li saf noonu saf goo xamante ne daal am na fu mu tàmbalee waaye amul fu mu yem ñambaas googu nag yéenay xool lu leen neex rek bu leen neexee fukki million bu leen neexee benn million bu leen neexee 10 millions yéenay xool daal lu leen soob. incha allah alhamdulilah sëñ bi du ma fi nekk benn jaam di faatu di dem sawara barke si Ahmadou Bamba xalaatuma ko ndax Cheikh Rafal daa wax ni koor gii ku yëkkati ab dërëm def ko ci muy ab tànk dërëm bu xaaj ñeenti xaaj moom Cheikh Rafal ameel na la weeru koor gu noonu nangu te boo faatoo mu jël tabal àjjana damaa bëgg ngeen xam ni loolee sañ-sañ moo ko mën ak doole te Cheikh Rafal sama borom mi aji bind ji daa yëkkati ab cër may ko ku dul moom ku dul Cheikh Rafal amu ko waaw ma leen ni laaj ñaar fukki dërëm yu ma yóbbul Cheikh Rafal ci ndogu yi nga xam ne sa maam sa baay sa ndijaay sarak comme ci man di doon ñaar fukki ñaar fukki wi ngay dugal bokk ci yéene sama borom jotali ko yol bi ma la koy laaj nga lànk dina ma ko jox loolu foo ko teg barke si Ahmadou Bamba di ngeen ma ko jox ma jox ko Cheikh Rafal ndax li fi nekk muy li baax Serigne Touba ko moom li fi nekk muy li bon Serigne Touba ko moom lu baax day jël ñu baax ñu jox ko lu bon mu jël ñu bon ñu jox leen ñun ndokk nag banu suñu borom boole ci ñi bëgg a baax waaw numéro bii ngay def boo bëgg a barkeelu 76 404 04 48 wala 76 640 32 13 ñeent fukki million laa bëgg a yóbbu ko Cheikh Rafal maa ngi ci ñaar fukki million ak juróom-ñeent maa ngi ci ñaar fukki million ak juróom-ñeent tey jii di alxamis waaw kon ma dese benn million boobu na ci àdduna bépp dugal seenu ñàq wasalaam lii mooy addi ñaar fukki yi nga xamante ni moom la ma sëriñ bi doon laajloo tey jii di jeudi le 19 mars 2026 addi ji mi ngi toll ci 1 million 263 mille 700 1 million 263 mille 700 moom la ma jox bi koor gi tàmbalee ba léegi joxagu nan ma 39 millions yoo xam te yóbbu naa ko ci kër Cheikh Rafal fanweeri million ak juróom-ñeent waaw moom laa yóbbagun ci kër Cheikh Rafal benn million moo ma manqué ñeent fukki million kon million bi bay boo adduna bépp ku ci nekk na ci dugal aw ña xam mu dem kër Cheikh Rafal da nga cee bëgg a barkeelu numéro bii ngay def 76 404 04 48 wala 76 640 32 13 li leen yàlla jox leen ma ko ma jox ko Cheikh Rafal ma jox ko sëñ Bamba addi yi yaa ngi ni dem wasalaam
waa ñoo ngi nii nag ci kër maam Serap Fall gi doon indi addi yi nga xamante ni mbokk taalibe jox nañ ma ko tey di sodi le 19 mars 2026 addi ji mi ngi toll ci 1 263 000 moom lan ma jox ma war ko indi ci doogi Serap Fall yi kon mboolem koo xam ne bëgg ngaa barkeel ci doogi Serap Fall yi numéro bi ngay def 76 404 04 48 wala 76 640 32 13 li leen yàlla jox leen ma ko ma jox ko Serap Fall mu jox ko sëñ Bamba bi koor gi tàmbalee ba léegi joxagu ngeen ma 39 millions yoo xam ne indi naa ko biir kër Serap Fall benn million moo manque 40 na ko gars yi jaayante mu mat ma jox ko Serap Fall wasalaam. ñaar fukki yi ma sëriñ bi doon laaj loo daal tey jii la jeudi waaw di le 19 mars 2026 lii laa ci amagul xaw ma nu mu toll nag maa ngi nii di wàññi de jumaa ja daal da leen moon maire di ma yan ay ñaar fukk ak ay téeméer rek ay ñaar téeméer lu leen jox nañu ko lu ne maa ngi nii di wàññi barke Cheikh Khadim kon yow mi bëgg a barkeel ci ñaar fukki yi rek numéro bi ngay def 76 404 04 48 waaw ndax Cheikh Rafal moo wax ne ndog yi ku ci def ab tànk muy ab dërëm ñu xaaj ko ñetti xaaj amal na la weeru koor gu nungu loolu nag sañ ko man te Cheikh Rafal daa am sañ ci boromam parce que sama borom moo yëkkati la ko soob may ko ca nguuram ga kon ñoo ngi ñaan sama borom kàttan na leen sàmm leen ci doole Cheikh Rafal ko fu ne lay woote ci àddee ji bismillah waaw ñoo ngi nii nag ci kër Cheikh Ibrahima Fall waaye jëf ji ngeen gis juróom benn nag la sëñ Fallou Fall mu sëñ Amdi Yaasin moo ko fi yónnee damaa bëgg gaañ xam ne waxtu wu mu jëfee rek loxo dana dër gémmañ ndax jëf ji xam nga ne jëfi yéene la waaye du jëfi xel jëfi xol la ndax lii kat Cheikh Ibrahima Fall boo ko mën a yëkkati jox ko ci xol rek la mën a jógee kon ñoo ngi ñaan ci doole Cheikh Ibrahima Fall Cheikh Mamadou Fadilou Fall mu sëñ Amdi Yaasin li nga man ren bu déwénee yàlla nga mën lu ko raw ndax njaboot gépp maasé nañ ni gay na nga gor la nga ndax waxtu woo jëfee rek waxtu woo jëfee doo ko xalaat xam nga jëf ji borom xalaatu ko juróom benn nag la yëkkati jox ko Cheikh Ibrahima Fall gaa ñëpp bëgg nañu jërëjëf Fall yaram jërëjëf waa sunu jàmbaar ja nag mooy ñëw Cheikh Mourtala Fall mu Serigne Cheikh Fall Moudou Mbenda moom Serigne Moudou Mbenda mu Mame Cheikh Fall waaye Fall yaram nii rek nga mën a mel moo war a wax su lay bakke dan naa la Mbenda jaxu nay ba sall pene mi jaraaf gañ siri Mbenda Fall Lalla Fall Kumba Calaman sama moom fesal bu dalu kënu Njaaye Njaaye sa maam Baba Kuli Jéeme sa maam Demba Njaay dara yàlla sa maam Samba Sadio sa maam Bakar Waxi ma Njaay Fatim Seer Maram Roqay Njaay moo jur Amar Fall Sarr Njaañ mu jur damay ma desit Fall mu jur Mouhamadou Roqay Fall Lamp mu jur maam Seynabou Njaay Lamp mu jur maam Seera Fall Lamp maam Seera Fall Lamp moomu mooy waajur sa maam ja Cheikh Modou Mbène Fall mi sa maam kenn du yow bakku ta jaayu fi dalu ngi sa ngeen bëgg fu la neex siiral kenn du yow jërëjëf Fall yaram gaa ñë bëgg nañu sëriñ Cheikh gaa ñë bëgg nañu jërëjëf Fall Fall ma defar ko ci addi ji kontaan nañ Fall tey Cheikh Mourtala Fall tey jii mbokki taalibe yi jox nañ ma ñaari million yu teg fukki junni ak ñaar moom la ma jox démb tamit joxoon na ma ñaari million yu teg fukki junni ak juróom benn fii may wax yow ba koor commencé ba léegi maa ngi ci ñaar fukki million ak juróom benn te mbokki taalibe yi ma ko jox sa jox ba ma joxoon keroog ci la gaa ñi gis ba tax ñu may jox ndax xam ne lii yéen a ma ci jàppale ñoo ngi ñaan ci doole Serap Fall nga yàgg fi loolu Fall yaram te ànd ko wér jërëjëf Cheikh Mourtala gaa ñëpp bëgg nañu Fall yaram jërëjëf Fall yaram jërëjëf Fall Fall yaram ñoo ngi lay siyaar ba Fall day am kaddu cant goo xam ne daa bàyyi ko kër Serap Fall jëm sa jëm ji mboolem koo bokkal Serap Fall sant na la te gërëm na la ndax cër bi nga xamante ne am nga seen di xëdi muy cëru baay bi da nga koo jël teg ko ne sakk ko ak taalibe te Cheikh Moussa Fall day wax ni nit lu mu gën a bëgg ba mu ko jox baayam na ko jox ab sëriñam day tax lu mu bëgg yàlla defal ko waaye jëf ji nga indi ci biir kër Serap Fall mboolem ko fa nekk bëgg na ndax waxtu wu ci nekk ñu ngi lay waxtaane waaye ñoo ngi lay ñaan nga yàgg fi lool te ànd ko wér waaye sa doom ji nga xam ne waxtu wu ci nekk boo yónnee ci kër Serap Fall mu ngi koy jiital te saa bu ñëwee leetaru ngërëm bi moom lañ ko jox moom digal muudu mi kon ñoo ngi ñaan ci doole Cheikh Ibrahima Fall li nga bëgg ci moom ba tax nga koy def ci moom yàlla na nga am ci moom ci doole Serap Fall Fall yaram gaa ñëpp bëgg noonu ñoo ngi lay ñaan nga yàgg fi lool te ànd ko wér ci doole Serap Fall gis nga ko leetaru ngërëm baa ngi nii da ko defoon ci poche bi fàtte ko moom lay jox sëriñ bi alhamdulilah ndok ba ma ko fàttalee damaa xalaat ni war na koo denc moo tax ma ne xaaral ma wax ko sëriñ bi ndax mu jox ko alhamdulilah ñu ngi lay ñaanal lool Fall ñu ngi lay ñaanal nga yàgg fi loolu tànn ku wér barke Serap Fall alhamdulilah ribaal mi ndigal jërëjëf ndigal jërëjëf Ibrahima Khalilulaay ndeysaan yow de yaa doy loo maam Serap Fall Ibrahima Khalilulaay yow de yaay dajale addi maam Cheikh Ibra Fall di ko jox maam Cheikh
Ibra Faalo Ibrahima Xalilulaay ndeysaan am na ku fi génne woon soo di way Sidina Omare waaye man bu ma génne soo yow laay way ndax yaay Ibrahima Xalilulaay ndeysaan yow de yaay Ibrahima Xalilulaay xaritub Yàlla bey xeek borom Tuubaa Mbàkke xaritub Yàlla bey yow de yaa doylu Seex Ibrahima Faale Ibrahima Mbay tomb de lay way de barke borom Tuubaa Mbàkke jëbe Roqaya bay naaru déggal Faale sëy na bu soxna Bala Mam Njaay boo daar daan faal njaga la ilaha illallah Ibrahima Xalilulaay yow yaay xaritu Yàlla bey Ibrahima Mbay tombu del yaa baaxoo ndeysaan yow yaay xaritu Yàlla bey Amar Faal naare biram ñebe Roqaya bay naaru degen Faal sëy na mu soxna Bala Mam Njaay ma farma